perse duma fëgg bu dee ren ni jéggi phénomène ba si gën a gaaw dañuy yegg aji kooku moo may taxaw mën a dagg bu dee kéemaan xel begg surkal bu nu gisee dafa fekk dafa leer nitu guddi lam tempête lëndëm du ko tere gis takk ndeer bu dee paat di nga ko dégg yuuxu laan dal jëngal kii la guddi simba may ma foofu yéen te wax ci day gàtt xel bu sell nopp jël si ay daaj assumé risque live siri bi si kat seet la ma mise xomi jarul fóot kat ñëw du easy tegal say baat ren di nga xooñ tëju daal la dampaat versi witti bii si 16 bar promesse au fond Yes, bienvenue à tous et à tous. Bienvenue dans votre émission Rap Show TV sur Wallo TV. Voilà donc di jaajëfal bu baax gars yi nga xam ne actuellement ñi ngi scotché di seetaan tous les téléspectateurs di leen béggee bu baax a baax. Aujourd'hui nous sommes avec le grand Jovely Azovely The Killer voilà bien sûr dañ ci indi lu leer ah tey moom nañu am seen biir émission Rap Show TV ma brother maa ngi lay béggee. waaw maa ngi lay ziar Belifa. naka xit may gain. sant yàlla bu baax. yaa ngi cool. waaw maa ngi cool. ok léegi rapidement est-ce que mën nañu xam kan mooy Azovely la Zo Killer wala ban parce que man Zo Killer laa la gënoon xamee quoi ban ci la. non léegi Azovely la léegi. Azovely waaw lan moo tax Azovely. waaw Azovely parce que bon Veli bi si wàllu boppam maanaam maa ngi ko jëlee ci Tupac quoi. Machiavelli bi. yaa ngi ko jëlee ci Tupac. waaw Tupac Machiavelli. Zo Killer la woon depuis ba may nekk réel kàngam mais instant bi nii dama jël sama carrière solo après c'est la changé nem bi def ko Azovely waaw. kañ nga commencé carrière ci hip hop. carrière hip hop 2013 laa dugg ci hip hop. waaw 2013 ba léegi maa ngi ci hip hop bi mais 2017 laa jël sama carrière solo. Tu as débuté avec carrière solo ou bien carrière solo bi da ngay jékki-jékki nekkoon ci benn crew après génn dem ci jël ci yoonu bopp. non maanaam man dama ñëw fekk sama benn gain bu ñuy woowee Masser xam nga di def sound am xam nga di def carrière solo après ñu def première sound man ak moom comprendre nga léegi après léegi si lañ dem ba former crew mu nekk réel kàngam maanaam man crew laa débuté. après si le crew bi dem ba tas comprendre nga après si laa jël sama carrière solo. yow wala boog il s'appelle Azovely from RT Squad dans votre émission Rap Show TV mais rapidement dama bëgg nga may ñu benn freestyle bu métti instant bii nii ndax les fans de Azovely actuellement ñu ngi connecté sur votre chaîne leader Wallo TV sur Rap Show TV jox lu benn affaire bu nice bi nga xam ne instant bi dana doon njaru nopp les gars dañuy yokk cere dolli ñeex comme dab. ok ak bër yi xool jumel mënu tax ba ñu gis ma ñu bëgg gisee ferme pour seen budget taxaw mbasa gane la ñu tiite ñëppay pause mais non la mise à part sama takk ndeer foog pap jiit lay quitté taxul Azovely mën a miime li biel di def si lu gaaw nga nu xam fi si rab mooy moom te moom mooy man kii ne moo fi mën mooy kan laaj laa soob si seen biir waañ te cax bi la ñu yàq seen fan kon Azovely toogal vélo bi laa lay coach chel tere ba nga xaar te ñu ci ma pédophile bu rémee gën a tëgal mélodie bi laay ponce mën naa mënul taxu Azovely doog a jeeri nekk yee wala boog ñooñu di ñëw ñan la xanaa waa politique yi la gars yi baax mooy loolu gars yi gars yi dañuy waajal élection maire mais di leen bëggee bu baax a baax gars yi nga xam ne ñu ngi suivre fi lay xewee ah ñu ngi chaque Mimran Avenue mais Baye freestyle bi ma jox nice na mais yéen bu leen taxal waay ah ok c'est ça mais freestyle bi nice na freestyle bi cool na technicité bi nga xam ni moom ngay rabee fan nga ko jëlee quoi. non maanaam technicité bi maanaam dafa nekk loo xam maanaam rap don la ci man quoi rap don la ci man parce que boo xoolee maanaam sama rakku yaay bi ñu doon woowee Mbaye alliance moom moo doon waaw alliance J from NBB waaw nataalu biir ak biti Mr Alliance ñu ngi lay masaloo bu baax brother waaw xam nga alliance la woon après mu jóge ci alliance ñoom si xam nga ñëw si ama bu nekkoon mës def ñoo ñëpp samay xam nga waaw ama jóge si ama ñëw si Azovely ba relève bi ñëw si man quoi waaw maanaam affaire technicité yi loolu noonu dafa nekk loo xamante ni don la ba pare rap du caaga ni rap da ngay toog rek comprendre nga maanaam rap dafa nekk loo xamante ni yow da nga war a toog di ko gëstu rap jàngala quoi jàngat la ok depuis nga jëlee ko ci gars yi noonu ñu ngi fi tudde léegi le grand Mbaye Gueye di ko Master Love and Azovely nga ñëw tudd Azovely ah mais depuis boobu ba léegi yan avancement nga gis ci sa carrière. non xaw na am tuuti retardement nag parce que xam nga groupe moom moo nekk loo xamante ni dafa doy waar boo jógee ci groupe bëgg a def sa carrière solo benn maanaam yéen boo leen tasee rek yow après yow yow après yow il faut nga toog mën a nekkaat sa bopp quoi mais depuis booba léegi nag maa ngi avancé xam nga lyricalement nice xam nga technique nice maa ngi sant yàlla bu baax daal.
ok yaa ngi ci label wala da ngay dem nii rek chaque jour tu es en solo ou bien dafa am ci benn label bi nga ne. non non instant yi nag nekkuma ci label nekkuma ci dara. waaw nekkuma fenn. ok lan nga opté def ci hip hop. hip hop carrière laa opté def. ñëwuma rek pour rap xam nga benn 7 ans benn 5 ans bàyyi non non carrière laa bëgg def quoi. ok da nga am gars yi nekk ci sa ginnaaw ngay job ak ñoom wala yow dong yaay job parce que parfois aussi da ngay soxla gars yi nga xam ne dinañ la dolli tuuti quoi comme ni mu koy waxee saa su nekk rek di yokk cere di dolli ñeex am na gars yi lay dolli tout le temps wala actuellement tu pars seul. non non instant yi nag avec tes propres idées. non instant yi nag xam nga man ci wàllu boppam maa ngi ak gars yi maanaam gars yi man maa ngi ki nga xamante ni moom moo may wétali quoi muy sama xel. comprendre nga mais maa ngi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi sama ginnaaw xam nga comme ñu gérer affaire infographie yeeg yooyu noonu xam nga affaire digital yeeg yooyu noonu gars yooyu yëpp ñu ngi ci. ok kon infographiste yi am na gars yi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw côté digital gars yi lay jàppale tout ça mais actuellement nii lan nga mën a may téléspectateurs yi nga xam ne actuellement ñoo ñu suivre ci benn thème bu am doole bi nga xam ne yow job nga ko quoi instant bi thème waaw jëmee ko ci yaa xam daal foo ko mën a jëmale mi ngi dépendre ci yow quoi. waaw fekkee thème la moom maanaam benn thème mu mbetteel la quoi li nga xamante ni man dama ko dund carrément. ay ci boog jokkool ak sa xoolal sama caméraman xam nga jox ko ko. mbetteel ñëw na bés bu yëgoon yoon bi dina baawlu amaana dina moytu nee na gëm na ndogal parce que ndogal la jaam di xamee boppam nattu yi ko dal musu ko simi nee na namul doxe perkal tuuma nañ ko xëy na suba jënd yoonu police mi ngi dem si nattu diisu la kenn allah waahidun gëm ne yàlla moo kenn bu dee tëdd perpète da ci teele ba kenn keroog ñi ko yéeg dañ ko yéegee jubal police ni noonu suñu doom deful dara dañ ko tuumal enquêteur bu yéemu tëggaat ay beneen 17 ni boo leen demee jëm leen waxtaan si li bën a juboo affaire u doom dafa xaw a tiis est-ce que yow la maa ngi ci biir da nga ko forcé laaj ko fii enquêteur bi pose commissaire suite ki mooy sa père biologique yàlla am te moo ngi nii kon noog booy dañ ko war a téye 3 jours violent ka la tëdd di jeel mbetteel ñëw na mbetteel la quoi. ok mbetteel ñëw na voilà bien c'est ce bon type de Miss Azoveli voilà bien su jaajëfal gars yi nga xam ne actuellement ñu ngi toog ñu suivre du ñu bàyyi xel sur seen chaîne leader muy Walo TV jaajëfal nos caméramans merci à le grand Mamadou Seck Seka Pro et Mr Amadou le grand Amagay yow sëb mais tey boo amoon benn message bi nga xam ne actuellement da nga koy wax les rappeurs rawatina fii ñu nekk muy raison du fleuve ban message ngay wax les rappeurs surtout. maanaam bu ñu sagetoo rap bi quoi c'est que rap dafa nekk loo xamante ni maanaam genre message la yow boo demee ba ni carrément da nga opté nekk rappeur maanaam xas nga ba nekk porteur de voix comprendre nga maanaam dafa am yu bëri yoo xamante ni mi ngi ci rap bi te dañ ko war a bàyyi boo demee bay rap dafa yow da nga war a rap li nga xamante ni moom ngay dund carrément loo xamante ni morphologiquement yow loolu noonu ngay dund quoi maanaam na gars yi jéem a génn quoi dem gëstu ji feneen mais pas mu yem ci Richard Toll rek na gars yi génn. ok donc émission tire à sa fin mais yow last word lan ngay tëjee émission bi. émission bi waaw maa ngi lay siyaare yow maa ngi lay siyaare parce que gis naa sa taxawaay ci gars yi gis naa sa taxawaay ci rappeurs yi xam nga yaa ngi def lu nice yaa ngi jàppale rappeur Richard Toll yi tamit xam nga di siyaare Masser di siyaare Du di siyaare cameraman yëpp. moom Seka Pro. waaw di siyaare everybody kay Richard Toll yëpp maa ngi leen di siyaare quoi waaw. Merci beaucoup, c'était votre émission Rap Show TV sur Walo TV. Merci à nos caméramans, merci à le grand Seka Production et Mr Ama. Voilà, bien sûr di jaajëfal aussi Master le grand parce que moom moo ñu dalal fii ci bërëb bi gis ngeen koko jingeer la dafa graaw ak café Touba bi lépp fi lañ koy jëlee muy ay xéwal gars yi fii da ngay ñëw da ngay xéwalu ba nice Seka lu ma neex lay def ok bye bye jaa ngeen jëf wax seen rendez-vous très prochainement avec dans notre numéro de Rap Show TV ci yeneen rappeur ci yeneen i saat yeneen i koñ jaa ngeen jëf bëggee leen bu baax a baax